mais si liggéey boobu noonu jëflante boobu noonu tey ci cadre làmb tey lim nga fi sànq Modou Lo mais à part Modou Lo tey maanaam yan mbër wala maanaam tey yan mbër nga du ma la sax ngay liggéeyal waaye yan mbër nga xam ne fi mu toll maanaam tey toog nañ ci lu wóor parce que Ama Baldé am na combat Modou Lo Balla Gaye Boy Niang Tapha Tine Bombardier yan mbër la leer na ñii kat toog nañ fu wóor. waaw mbër yi toog ci lu wóor moom bari na parce que mbër moo gis. te yaa ngi ñaanlu yaa ngi ci lu dëgër. ban mbër moo toog ci lu dëgër. kii ñaanluwut kii jéemul ci boppam dara koo xam ne moom dana day business ak koo xam ne farluwul ci boppam. maanaam ku ne làmb ji moom xaalis daal la si wut xaalis. waaw ku ci wut xaalis. ak kuy jaay fa star ak yii ne doo si yegg fenn. mbir mu mën a doon métier mu mën a métier woo. boo ci sonnulee. ñàkkoo ci doo ci gañe ku la ko mën a wax dalay nax. mu mën a doon nag ci kaw suuf. moo tax làmb. football leneen ak leneen. danga ciy sonn ñàkk ci gañe ci. tur rek rek ngi nii lu mu wax. ay BM da koy def ngir làmb ji. kon ko gëm na ñaan. am na combat de. gëm na ñaan n'est-ce pas. xam na lu mu fay fekk. li tax mu gëm ne tey bu jaay ay BM dina gañe ci loolu. lépp gëm-gëm la. mais boo ne cell naan lii amul toogal foofu. doo gis dara say morom romb la fi di am li ñuy am di gën a toog say nopp naan laan amul de Sénégal Sénégal noonu la de. boo toogee fa danaa lii amul dala siy jàppale. mu naan lii amul dana laan lii amul toogal rek moom muy dem di rootal boppam di root di defar di root di la fi romb. yaa nga toog fa nga toog naan lii amul. Reug Reug Sa Thiès. mooy li ma la wax moom làmb du ma ci wax mooy comme li ma la expliqué du ma toog naan kii mooy daan wala kii mooy daan parce que xam naa li ci nekk. carte kat yi parce que mën naa toog ne la. Reug Reug ay daan wala Sa Thiès mooy daan. benn carte kat man dama xam. carte kat bi fay ma la ma ñaanal ma. combat bi wëlbatiku. mooy li ma la wax sarax bee bu ëppee doole. ma bàyyi fi kële. dem ñaanal ke conséquences yi ci nekk moo tax yow doo jël risque di toog naan kii mooy daan. mais yow dalay bir ne ci kii nga. waaye nag su ma mbër su ma demee stade. Man. da ngay dem stade yow si làmb. man sax man waaw man de dem naa stade de waaye de melokaan beneen lay doon nag. melokaan bu nit mbaa du yaay sol kagul bi. waaw déedéet man nag damay sol yooyu. yow yaay sol kagul bi. da nga ñëw naturel mais gars yi duñ la xàmmee daal. waaye daal beneen melo daal lañ fay yor daal bu bokkut ak bu nit ñi xam ci man. dinaa dem waaw def li may def. kon mën nga dem stade ba man mais su ma la gisoon du ma la xàmmee. laa ilaaha illallah suñ demoon stade doo ne kii mooy diw. kaay li ngay wax. wallaahi la azim parce que yonante yàlla Muhammad. te doo masque wu doo def dara. déggoo lu ma la wax. sant yàlla loolu yéeme na de. dañ ne la ci loolu lépp loo nekk na wóor rek. loo yor na wóor. loo yor na dëggu na sax. waaw boo ci kiwee rek doo ci am regret. saison bi loo ci gis saison ren bi combat yi. waaw. kaw yi deret ju bëri jeeg roi des arènes bi. est-ce que combat boobu dina am sax pour sa gis-gis Modou Lo Ama Baldé est-ce que dinañ bëri. kooku de moom nag wax dëgg moom man monsieur kii xul daal waaye daal. jàmm daal dina am. combat boo gis. combat boo xamante ni ñoom ñaar taxawaguñ. mën a wax ne lii day bëri dara wala du bëri dara xam lu tax. parce que tojal yaa tax. ok. ak tooke yi. ok. tey yow mënoo xam ndax jox nañ la tookeem joxuñ la tooke tey kii bu demee ba digg géew ga ñu door ko faa joxe mu dóor kay deret génn nag. da nga ne deret du fa génn. dafa am yi xew ci biir te nit ñi duñ ko roog. dafa mel ni en général lamb ji foofu la maanaam 5 minutes yu mujj avant ñëw si biir dafa mel ni des fois lamb ji foofu la sëriñ ñi di bëree sax seen biir avant bëri di bëree. waaw waaw mbéy lamb mais lamb dafa salte daal lamb ci boppam moo salte. mais warante bi biir lamb. waaw déedéet affaire du 15. ñàkk a respecté kaddu ñàkk a respecté ses engagement maanaam waa sëriñ mu def ba pare nga ñëw jàpp ne mu defal la ba nga daan nga jàpp ne maanaam sa doole moo la may.
ah déet loolu moom ku ñàkk xamul la moom. loolu moom. mooy la ma la wax rek mooy ñuy ñëw di affaire de star waaye ñuy xam làmb dëgg. tey mbër dëgg. dañ ko jaaxaane de. rëg-rëg moom du foyee gàllaaj kooku moom man maa la ko wax fii rëg-rëg. du foyee gàllaaj benn yoon parce que xam na ko. da ngeen di liggéey yéen ñaar. en tout cas daal mu ngi noonu daal waaye daal du foyee gàllaaj bi parce que xam naa ne man. sama kanam mu jël oto jox ko sëriñ. sama kanam mu yëkkati oto jox ko sëriñ ndax gàllaaj. oto. loolu de maa ngi koy door a dégg. ci village yi. Mbapat la ñëwoon làmb jooj. jël oto yëkkati ko jox ko sëriñ. soo amul nee na amut. lépp lu ma la fu leer laa koy teg. kon kooku gën na sëriñ de ñeme ko. déet dafa am ñu xam mbir mi ngay sonn di ci ñàkk da nga koy xam. dala jaral mbir moo xamul. mënoo see ñàkk sa xaalis. gàllaaj koo dégg mu ne baaxut. amu ko gëstul ay mbiram. boo ko xoolee ba ci biir setul. dëmm la maa la wax lii. képp kuy toog naan gàllaaj amul sëriñ amul nee ko yow dëmm nga wallaahi gàllaaj si cosaan la. non attends est-ce que nekkul ñàkk a gis ku baax mooy li ñu comme sànq rek sëriñu réseaux sociaux yi fii. déggoo lu ma la si TikTok bi te mënuñu di lekk xaalis ñu tamit est-ce que nekkul moo tax zamaanam. déggoo man la yow ba si Modou Modou yi. yow waaw yow ci sa jëmmu bopp. yow xam nga fan ngay dem. tey lu raisonnable boo ko déggee nit ki di ko génnee da ngay xam ne kii carrément. lu raisonnable lay génnee ci gémmiñam li muy wax ci fu leer la ko teg xam-xam la yor. xaalis bi nga ñaq. non doo ko jëlee noonu di ko bazar noonu di nga xam yow kii yenn circonstance nga koy yëkkatee di ko joxe. mais des fois ñu booleeg nit ak nit wala nga gis nit si réseaux sociaux bi muy TikTok nga am ci moom yaakaar. déggoo lu ma la rawatina ñi nekk bitim réew bëgg kayit yu demee noonu. déggoo lu ma la loo gëmut. loo gëmut du la jariñ. yow lii sa passion la. loo gëm la. te pourtant bi ngay débuté da nga ci doon def ay nii di def nii di def nii. tey jógo ko daan tey yaa ngi nii di def. di kii. affaire bi àddina loolu la. du noonu. dëgg la sëriñ yi bëri nañ ay erreur. mais tamit yow mi dem ci sëriñ ba foog nga gëm ko. foog nga wóolu ko. yaakaar la yóbbu ci moom. mu gëm ko. fexeel ba yow mi dem ci sëriñ ba yorool melokaan boo xam ne sëriñ bi moom moo lay ruus. am na sëriñ soo xam ne li ñuy daj fii Dakar. tey mënuñu ko nettali. seen diggante xale yu jigéen ñi. maanaam ñu leen di santaas tamit. santaas bu wér. parce que dañ lay wax loo benn point nga wax am ak yow benn appel vidéo wala ñu am ak yow benn relation nii téye say affaire. fexe ba am sa image. di la chantage dafa bari. dafa bari réew mi li si nekk kenn mënu koo wax. dafa jaxasoo. kenn mënu promoteur yi xam naa ne ñàkkoo si ay gaañ. promoteur lamb yi. nag man moom daanaka ñooñ moom ça va bien lu dul xaritu jili boobu noonu waaju gàtt jooju. jàmm waaw. waaye ñeneen ñi si des moom. ça va daal. bu amoon loo ci bëgg a dool yi rek laataa ngaa tëj parce que xam naa ne yite yi bëri na te ñi la soxla tamit xam naa ne bëri na lool. lañ ciy doole moom mooy doomu aadama yi nañ gën di fàggu ci seen bopp. nañ gën di fàggu ci seen bopp di gën di defar seen bopp. parce que ki la naan bul sangu. bëggul la sa jàmm. te su loo mën a nekk téye ko ndax sa bopp. parce que jamono ji yàqkat yi ëpp defarkat yi. te kenn yéenewu kenn fii ku ci nekk sa bopp. doy na la. parce que boo jàppee ne kii li may wax mooy dëgg kii mooy lim lay wax mooy li lay yàqal. kon ku ci nekk ca la nga ne ca la nga jublu na nekk sa yëf na nekk sa yitte. nga dem ci ba mu jeex loo cay jëlee nga xam ne loolu la mooy nammeelu suñu borom waaye